Hadj suñu gis ni bi ci gàddaay fii la amee ba 5 personnes jot cee ñàkk seen bakkan te ñu gisaguñ te gaal ga aussi yaakaar naa xamaguñ ñaata personnes ñoom ñoo ci nekk mu nekk mbir yu doy waar yoo xamante ni yaakaar naa am na information yu ci des. Khalifa maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan yépp des na ay information parce que xamaguñu ñi disparaître ñaata lañu mais Khalifa gaal gi nga gis yow nga gis ko ñépp gis ko est-ce que gaal googu xel mun naa nangu mu yëpp ay nit ñi dafay traverser pour dem Espagne. déedéet. xam nga itam toujours li ma doon faral di wax ne responsabilité partagée la xam nga nguur gi bu fekkee même lajj nañ ci politique de la jeunesse mais am na yoo xam ne du seen responsabilité bàyyi. dëkk bi naqadi na metti na mais ana li ñuy motiver ñun ndaw ñi. lan moo mën a tey ñu dem jël ay cours de motivation jàngaat pour def face bépp douleur bépp difficulté bépp persécution bépp bundu xatal bépp intimidation ñu def ko face ci suñu méthode ci calme ci nangoo liggéey ci takku mais bañ a tay la sa bakkan bokk na ci ful lay ndaw bañ a tay la bakkanam même li may def bu fekkente ni bii xam naa ne am na ay risques mais bala nga naan naam ne fa mun nga nekk gis nga jàmbaar du rey boppam. dama ko daan wax bi ma gënee nekk xale bi ma amee 18 ans wuti 20 ans dama daan wax naan man lépp lu affaire zéro du ma ci dox affaire ngand du ma xeex match nawetaan du ma xeex làmb bu tas du ma xeex géej du ma paase ci ndigg dawal vélo du ma ci paase 30 à l'heure c'est-à-dire lépp loo xam ne oto biy daw du ma ci peelu affaire ngand affaire zéro non jamais ma dugg ci ndaw ak lépp lu ko intimider naka def face mais bu mu gàttandu deewam. dem voyage baax na mais xoolal ba xam gaal gu bees la wala déet xoolal ba xam état wu gaal gi bàyyi dëkk bu metti du tax nga tay la sa bakkan loolu du excuse dëkk bi metti na loolu ñun ñëpp ko xam ndaw ñi bari na ci ñoo xam ne persécuté nañu leen bundu xataal nañu leen amuñu liggéey. mais kiy dund ci réew bi te li muy dunde nga bokk ko ak moom te gisoo ci sa bopp gisoo ci sa wàll mais du tax nga tayle sa bopp tey je te donne un exemple Sénégalais yi dem voyage aw Nicaragua dem États-Unis d'Amérique Baye Moussa est-ce que xam nga ñaata at lañ fay def am na ñoo xam ne 20 ans du ñu am kayit pour génnaat États-Unis ñibbisi donc kooku moo la tane mun nga am kër te doo ñibbisi sa papa mun na génn àdduna doo ñibbisi sa yaay noonu sa jabar noonu sa ay doom noonu parce que booy dugg ci façon bu légalul États-Unis pour nga am këyit bu légal boo mën di baagante dama ko ñëw yombul parce que déjà am na ñu leen fa jiitu dugg fa ci voie bu légal am visa dem kale fa te mënatuñoo ñëw parce que amuñu këyit bu tax nga génn te durée bi ñu fa war a am jeex na donc gis nga dem ndaw li ñu gën a soxla ci ndaw mooy jàmbaar ak farlu. jàmbaar ak farlu dañoo den te du ñu benn jàmbaar da ngay nangoo tuur sa ñaq da ngay nangoo daan sa doole mais farlu nag mooy nga mën a foog ci lépp loo xam ne mun na la lor lii nii responsabilité nguur gi nañ waxante dëgg foog ñu waxante dëgg responsabilité dañu ko partagé ful lay ndaw mooy def face lépp lu nekk ci kanamam di ko intimider bu dee gaynde mu jàkkaarloo gaynde bu dee bukki mu jàkkaarloo bukki wolof daana wax ni ponkal bukkin dabee ca doxin wala loolu waxin la mooy ki ma jiite te duma sédd ci li ñu bokk bu ma gisul sama bopp ca la mu yor dinaa fexe ba amoon sama bopp mais am na gaal yoo xam boo ci duggee bàyyi da nga tayle sa bakkan te bala nga naan naam ne fa waaw boo dee damay daw réew mu naqadi dugg ci gaal gu mel nii xam nga ni gaal gu départ Bargny teer gàddaay non seulement gaal ga bon na mais ki ko doon dawal aussi du capitaine parce que xam maîtriser wu sax géej gi fan la war a jaar parce que ni géej gi bindoo sax génn ci petite côte bi dugg grande côte bi maîtriser wu sax fan la war a jaar xamul sax yoon bi donc ki doon dawal gaal gi kan la parce que xam nga boo awee Bargny nii dafa mel ni dafa wër aw nii aw Wakaam wër daanaka boo demee géej yooyu day mel ni géej gi dafa changé féetale beneen côté par rapport ak boo nekkee Bargny da ngay foog ni géej gi ouest da lay féete boo demee géej yooyu benn moment wala côté Yoff Bese Yaawo da ngay foog ni géej gi est la féete alors benn géej bi la benn positionnement bi la mais Dakar géographiquement ni mu bindoo
boo nekkul capitaine mënoo fi dawal gaal nga dugg gaal goo xam ne capitaine ba aayul. nga dugg gaal goo xam ne gaal ga baaxul. nga dugg gaal goo xam ne ay amul ay moyens doy li tuuru ci gaal gi ci ay mbuusi ndox loolu mën na leen a dundal mën na leen a wëgg pendant une semaine wala 10 jours bi ñuy def ci géej gi c'est pas possible. li ñu yor ci ay mbiskit nii bàyyi mën na leen a dundal 10 jours. caaxaan baaxul nañu waxante dëgg su may dem te awma lu ma jënd lekk gu doy. wala borom gaal gi ni ma doo yor poids bu ëpp alors que li ma saagoo doo ay lekk doo nga ci nekk mais ma wàcc ut beneen pexe bu rafet gis nga ndaw ñi bu ñu topp émotion ci dëkk bi dafa naqadi ndaw ñi amatuñu pexe ndaw ñi amatuñu lu ñu def gis nga sa gémmañ gi xeeñ na sa doomu ndey moo la koy wax ci biir néeg gis nga gàcceeg biir néeg doomu ndey koy faj mais gàcceeg pénc doomu bàyyi koy faj ñun nañ nekk ay diggante doomu ndey ak doomu bàyyi nekk ay cousin ak ay cousine waxante dëgg suñu póot ñu def póotum biir néeg ñu wax ak ndaw ñi réalité dem day tegu ci ay conditions bu dee gaal gu bees bu ñu defar fayeeku la 500000 nga xam ni gaal gi am na puissance am na ñaari moteur nga xam ni gaal gi am na résistance ci ndox mi mais loolu sa xel mën na ko nangu donte woon ni jaaduwul xam nga gaalu Fass Boye bi réer ci ndoxum Espagne bi pendant 2 semaines 3 semaines soo ko teere ji Cap Vert xam nga gaal googu baaxoon na parce que def na ci ndox mi au moins lu ji mat 4 semaines soo ko teer lan moo rey ñi teer ñi nekkoon ci gaal gi xiif ak sonn moo leen rey mais bu fekkoon te woon ni te booba seddul ba sedd di leen mën a rey bu fekkoon te woon ni am nañu lekk bu ñu teer Cap Vert kenn du fa faatu nañu waxante dëgg mais nguur gi doxalul loolu xam nañu ko waxit la loolu xam nañu ko mais ñun nag lu ci suñu responsabilité mais topp suñu émotion rek dëkk bi neexul de gars yi boo amul pexe moom de gars yi liggéeyuñu de jéemuñu benn pexe lu doon jar fukk ñaar fukk lay jar xam nañu ko foo lal ñu yëkkati la xam nañu ko foo nekk état sa njaay ñu dàqe la fa xam nañu ko mais après day tax nga rey sa bopp day tax nga tay la sa bopp nañu waxante dëgg Baye Moussa nañu waxante dëgg ñunu neen la Sénégal neen la njiit yi xam nañu ni gaal yi ni muy traversé di quitter Sénégal ak càggante am na ci walla ak seetaan am na ci mais bu ma ko xamee man du ma xoolal du ma may ki may seetaan pour may affronter gaynde moom mu soccu du ma ko may mu reetaan ma parce que du ma affronter gaynde ndaw ñi nañu am fulla ci seen bopp man toog fii Sénégal waaw ñoom dañoo xamul ni yàlla daa bind ñàkk comme ni mu bind am est-ce que ñàkk dafa existul ñàkk mbindeef la bu yàlla di envoyé ci ay jaamam soo wutee da ngay am walla nga ñàkk yàlla dafa yamalewul ci wàllu am-am ci wàllu koom-koom mais bàyyi mënoo judd ni damay tabax kër yàlla ba mu bindee def ni wa fadalnaa ba'dahum ala ba'din damay bind mënoo fexe ba Moussa Thiam du la ëppale loolu amoo ci pexe donte yéen a bokk ndey ak bàyyi mënoo fexe ba Moussa Thiam mii du tabax R+5 yow amoo ci pexe yow mënoo fexe ba passé néegu sàng parce que foofu la sa wërsëg toll. mais boo demee nga kale États-Unis 20 ans nga dem kale Italie 20 ans waaw bàyyi ñi jógee Italie ak ñu jógee France ku leen di wecci bu ñëwee fii. xanaa ñun ñoo leen di wecci bàyyi bu ñu ñëwee fii ñu leen di loué ay oto bu ñu ñëwee fii ñu leen di abali oto bu ñu ñëwee fii kër kan la ñuy dëkk dama ne nàmm leen seen xel yi te bañ a topp émotion yi nañu waxante dëgg. affronter ak prison 6 mois affronter ak prison 1 an moo gën ngay affronter géej gi te doo yegg parce que bala nga naan naam ne fa Sénégal dafa soxla ay ndaw yu jàmbaar ay ndaw yu bu ñu soxlaa manifestation ñu manifester ay ndaw yoo xam bu ñu soxlaa baykat ñu bay ay ndaw yoo xam bu ñu soxlaa marchand ambulant ñu nekk ci kaw tali bi jaay ay ndaw yoo xam bu ñu soxlaa bureau yi ñu toog ci bureau ya bu ñu soxlaa ay machine walla ñu nekk ca bu ñu soxlaa ay menuisier métallique ñuy suudeel Sénégal dafa soxla main d'œuvre. waaw Baye Moussa ki yor chantier di recruter ay jeunes yu fay liggéey mu leen di fay journée 2000 lu ci yoonu gouvernement. dara yoonam nekku ci waaw ki ubbi entreprise am ndaw ña fa nekk mu leen di fay salaire 25000 mais lu ci yoonu gouvernement. dara ñun xanaa suñu wàll nekkul ci lii nii ñun du ñu ay nit dëkk Sénégal
ñun bu dul woon ñun état du am bu dul woon ñun gouvernement du existe. donc ñun dañu war a xam nag fan la ñu jëm wax ak suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi lu dul dëgg du dëgg mënoo fekk gaal goo xam napp na juróom-ñaari at wala fukki at nga dugg ci naan da ngay traverser Atlantique gi pour dem Espagne ndax da ngaa bëgg a tekki ji woo da ngay takku. mais Alaaji jug dem bi est-ce que naturel na. c'est naturel waaye du ñu bàyyi yow bu ñu deewee France c'est naturel bu ñu deewee Sénégal jinne la xanaa jinne yi Sénégal donc la ñu xam yow boo feebaree France dagaa cancer boo feebaree Sénégal dañu laa korte bàyyi lañ caaxaan yi mystique fi la ñu ko fekk certes parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko liggéey boo xam ne jàpp na ko ba def ci moom ay impact moom mooy ngeen ji mbindéef mais dañu toog ba seetlu ko génne liggéey ba sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daana wax ni jamono am na fa bu fa tollee da ngay boole ñaar da ngay faju tey ñaanlu mais may faju tey ñaanlu ci takku nangoo liggéey gis nga Khadija wallahi jeunes yi toog di naan ataaya 11h ak 4h 16h fii ak dakkul ndaw ñu du ñu génn ci ndóol Khadija journée bi 24 heures la 24 heures yooyu raar ngay gis ay ndaw yu ciy liggéey 12 heures de temps ñun ban heure la ñuy xëy si fii nii 6 heures ban heure la ñuy ñibbi 20 heures ñaata temps ngay liggéey 12 heures de temps ñaata temps ngay nelaw 5 heures de temps da ngay dem ba yàgg sa yaram épuisé dootoo ko man nga bàyyandiku bu weekend jotee yaa ngi tës gënoo ndaw ñi ci des mais exemple ngay joxe ci sa bopp parce que ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun li sëñ Abdoulaye Mbacke daan wax nit loo ko digal daaw mu ñëw fekku la ca yow nga aaye ko daaw mu ñëw fekk la ca la nga ko aaye dina la xoolaat parce que li lem wóom lemul xel moo tax souvent ngay joxe exemple ci sa bopp ndaw ñi temps bi ñuy am dafa bëri kii nekk nag marchand ambulant ci kaw tali bi bu xeebul la mu am ci terangam